ci jëkkëram li ko gën di neex ci dundam li ko gën a mën a satisfaire moom mu du ci dox ba pare di defar boppam ba mu normal parce que jigéen du objet ci loo nekk lu ne bëgg naa waañ ba nga mel nu la neex bu la gan bettee nga génn teg sumi sa tablier teg recevoir sa gan mu xam ne ki jeeg pire la bëgg naa boo nekkee ci biir kër gi di def leneen it keneen ki munti ñëw di nga ko mën recevoir parce que danañ xam ne kii jeeg ci biir këram pire la day indiwaat seen thème émission bi en quelque sorte parce que nekk nu jigéen ci biir këram dafa yaatu chéri buñ ci doon wax fii ba mën naa ne suba du jeex parce que xale yaa ngi fii monsieur ngi fii kër gaa ngi fii liggéey baa ngi fi ak leneen ak leneen ak leneen mais comme dafa nekk responsabilité yoo xam ne ñun la ko yàlla jagleel on ne peut pas faire autrement nit li nga xam ne dañ ko dénk daf ko war a gérer pour man ba mu jeex voilà loolu la moo tax man duma bëgg ku wax ni jëkkër rek daal di dugg ci guddi donc man damaa burle état bi da nga burle état bi parce que jëkkër danga ko war a commencer toppatoo ca ndékki la di dem ak moom ba ca añ ba dem ak moom ba ca reer ba ñu door a wax guddi njoganal bi mënu cee ñàkk parce que su ma ne la añ ne la reer war ngaa xam ne diggante bi la xam ne léegi ndékki bi maman est-ce que mën nga ñu expliquer benn kii ne rek benn genre exemple ndékki lan la war a mën a demee man je préfère des fois nga def sa omelette bu baax ndékki waaw omelette ban ci omelette pizza laa ko tuddee man dafa am pizza mère man dama créé sama omelette pizza waaw dama créé sama omelette bi recette bi après non internet yi dañu soxla recette omelette pizza ci boppam parce que gis nga dafa am importance jigéen ñi dañu war a aussi di créer di innover ak yooyu parce que tey li nga fekk mu taaje nga jël ko moom moo ko loolu nga fekk mu taaje dafa am ku ko créer ba ñeneen ñi jot ci kon pourquoi pas yow en tant que nit en tant que jigéen nga def sa lu particulier yoo loo xam ne luñ lay xàmmee la man dama bëgg di def loolu yow bi nga créé mooy omelette pizza la lan ak lan ngay soxla tomate dinaa ma bàyyi secret jàmbur non damay yóbbu man ma jël si beneen ma bon sama omelette pizza wu ndékki comme laaj ngeen ko ma yegg ci waaw damay def rek sama tuuti beurre rek ci sama poêle daal di teg daal di jël sama ay nen daal di si toj ko si tasaare ko si ba mu fees ci poêle bi def ko fa doo fekk defoon naa sama marinade oignon bu saf teg ko fa maman moom affaire am yëpp douceur saf neex oignon bi danga koy haché mariner ko marinade bu neex bu normal teg ko foofu ay bi aussi nga def ko nga acheté ko ba mu sew ruuc noonu voilà jarul dëbb acheté ko ba mu kii rek daal di koy def si kaw nen yi noonu nga ko ci sànnee si poêle bi daal di jël sa marinade bi nga defaroon daal di koy sotti si kawam daal di jël sa tomate fraîche bi daggoon nga ko ay dagg yu sew sa poivron genre moom it nga def ci kaw boo ko defee ci kaw ba pare soo amee sa quelques olives mën nga teg si kaw daal di jël sa fromage gruyère mais nag da nga koy dëpp boo bàyyee ay 5 da ngay dëpp def ko fa du dëpp ko wala nga def ko four voilà soo bàyyee ba ay 5 minutes ba 10 minutes da nga fekk mu ñor boo ñëwee balaa nga koy teggi nga def ci sa fromage gruyère après nga door ko yàq ndànk mu ñëw ak forme mag yooyu nga daal di nag tracé def ko sa nombre de part bi nga bëgg ndekki li daal di neex ba tey ci ndekki li gis nga waa maman jigéen nan la mën a soloo ci ndekki comme nga ñun ay xale lañ dëgg la des fois nga def mun naa wax ne nga def sa genre benn soufesse wala nga def sa benn robe dëgg la ñun loolu côté boobu la ñu si conseillé bu ñu waxee jéeg nag dañuy teg côté boobu fële parce que mënu ci ñàkk peut-être mën na ñëw de temps en temps mais warul nekk luy nekk tradition parce que ñun bu ñu fàtte ne nous sommes des femmes africaines dafa am suñu ay valeurs ak suñu vertu parce que soufesse yooyu nga may wax ak feneen peut-être bu ñu xool télé bi dinañ ko gis bu ñu xoolee internet bi gis ko ku ci génnoon dem jàngi feneen it da koy gis kon ñun li ñu moom nga xam ne fu ñu demit del si moom lañ fiy fekk ñun ci loolu la ñu bëgg nit ñi di ci dox waaw pour man ndekki nga yeewu sangu ba set def sa marinière tay basse bu baax wala même voile wala sa xartu bu tàngee def ba mu baax laal sa parfum bu neex macha allah bu oyof sol nag sa talon yu yem garde sa torchon maman suba si talon laa wax man talon bu yem laa wax bugguma loolu daal bu amul talon douche bi doy na ci kese Adja léegi naa dama kontaan dama di ñu ñëwaat rek ba ci fi Awa nekk am na solo mooy ndékki bi dëgg la solo bi ñoom yooyu yëpp am na solo mais dafa am loo xamante ne
dafa bokk tamit ci jigéen. dëgg la jigéen moom mooy jur. dëgg la mooy dina dem ba parfois mu nekk yaayu jëkkëram. dëgg la en quelque sorte. dëgg la lan mooy indi tey sa jëkkër dem ba def la yaay lan moo koy waral. confiance confiance moo koy waral D'accord. parce que jigéen góor boo nekkee jigéen bu nekkee ak góor daf ko war a dalal dafa war a dalal xelam en quelque sorte di ko jàppale di xam li mu bëgg mu ko ciy dimbale di xool ay problème mu koy partager ak moom jigéen dina nekk ak góor ba finalement day sey si moom man damay ne sama jëkkër maak moom du ñu ñaar li kenn nañ macha allah. parce que macha allah dafa yemul sax ci mu wax may dégg man lu mu xalaat rek ma xam ko te loolu c'est la pure communication des consciences lu existe la dafa am mais communication lu am importance parfois la jéegi dañ koy négliger ma xamal leen tey leen képp koo gis jeeg boo gis mu négliger communication ci ménage am du réussir ménage am parce que pour vivre à deux il faut savoir supporter les caprices di partager les moments de bonheur parce que day am ku ci nekk da ngay yeewu tey doo nekk mais tant que keneen ki mu ngi fii tu as la chance nga surmonter loolu te loolu complicité bi moo koy indi compréhension bi moo koy indi kon du coup war nañ tey mën a seey ku nekk ci moromam de sorte que kenn lu ko dara dalee sax keneen ki da koy sentir ndax ñaar ñi nga xam ne nee naa la nekkatuñu ñaar kenn lañ loolu ça veut tout dire mais loolu waaw góor dañ koy assister dañ koy épauler dañ koy accompagner voilà comprendre ko soutenir ko partager ak moom moment yu mu am yépp ndax du ñàkk ay zone de turbulence comme ni koy waxee mais bu fekkee ne à deux la ci lay gën a yomb a surmonter en quelque sorte mais tey jii boo gisee jeeg am jëkkër ji difficile nekkal nekk ku tàng en général bu génnee peut-être ci lay gën a nekk sax que bu nekkee ci biir këram. dëgg la genre jëkkër yooyu bu ko jeeg amee. jeeg bu normal laa wax. nan la war a doxalee. man damay ne jeeg bu normal mënul am genre jëkkër boobu muy yàgg. ndax li ci nekk mooy tout le temps am na loo xam ne. mooy loolu am na ci loo xam ne tey jii. du mën a continuer noonu. voilà parce que tey bu sa jëkkër tàngee yow nga duus autant pour moi nga nekk ci biir kër gi. tout le temps bu demee. xelam dafay nekkaat ci yow parce que kër gi jàmm xam nga dañuy ne bakkan dafa bëgg jàmm dafa bëgg jàmm en général man damay ne façon góor ñooñu ils sont pas fautifs booy chercher fautif bi laay wax day nekk ca kër ga lay nekk parce que bu fekkee ne sa jëkkër da nga koy fitnaal si biir kër gi mun fa am jàmm lu mu am nga xeebal ko lu mu la wax déggaat ko ci biti surtout xeeb bi waaw dama bëgg nga insister foofu parce que jigéen ñi dañu tàmm xeeb lu seen jëkkër am ñi ngi xool ñoom jëkkëru keneen li mu am jox leen ko dañu tàmm loolu dama bëggoon nga insister ci. waaw loolu pour man en fait bëgg dafa des. waaw parce que góor boo ko bëggee dëgg. lu mu am ak lu mu ñàkk dañ koy muñ. c'est vrai que ñu ngi ci benn monde matériel boo xam ne nit ñi dañu xaw a doy waar léegi ci loolu. mais je me dis que ni dañu war a delloosiwaat aussi xel yi. parce que am na loo xam ne. du man du sama morom yàlla la. moom mooy séddale moom moo lay jox sa wàll. voilà lim nga xam ne man damay ne li nga xam ne mooy sa wërsëg. mais naayisal ko mu neex ci yow. parce que boo ko méttilee wala nga doxalee ko neneen nit yow yaay am problème. ndax du yàgg ba yëf jàmbur di sa yëf. kon góorgóorlu ba sa yëf nekk sa yëf mu neex. te mu neex waaw mu nekk sa yëf te mu neex. waaw nu mu gën a mën a neexee rek jàmm ji gën a bari. jàmm rek fay am parce que lu neex moom jàmm lu neex rek la àndal. yàbb mu mel ne li ñu cëralee woon ci waxtu ma ngay waaj a dem fin mais laata loolu rek dama lay laaj man li ma yor nii mi ngi may bëgg a rey sànq ba léegi tamit tax li ma xamante lu ma jaaxal xet bi jóge fii nii bokk la yiy gilli fee lii lan la lii nii lan la laa lay wax nag yii moom mooy cuuraay importé yi macha allah yii mooy cuuraay importé yi yëlee Niger lay jógee waaw mu goyo mi chubé Niger lay jógee am na bantu Niger am na suufu Makka voilà am na suufu Médina bari na daal ay affaire ak oud bi ma la fi won léegi waaw mais bii mooy goudron bu noir bi moytu sa yére goudron bi bii mooy goudron voilà boobu mooy goudron bii mooy suufu Médina mel ni kii nii ci biir gis nga suufu Médina bi ak nii maanaam ku ko bëgg rek na ñëw ci yow nàkk baa ngi noonu voilà Tchad bari na lii ma teg fi yëpp ay variété la macha allah ay variété la te bii mooy michu bi kër jeeg gi gis nga bii mooy michu bi na ko jeeg ji xàmmee moom itam waaw gis nga xaw ma ndax yow yaa ko créé wala maa ko tuddee noonu man maa ko créé waaw
bu ko kenn jël li lay war a suuri bu leen sàcc yëfu jeeg ji. bii moom sama spécialité la. yaa te macha allah dama koy sax commandé mais selon ni muy bëggee lañ ma koy defaralee. macha allah voilà vraiment base yi muy am tamit màkk lay jógee cuuraay parfum yi foofu lañ koy jëlee. mais pratiquement ku ko am rek fii nga ko jëlee wala ku ko jëlee fii joxaat la ko. macha allah waaw vraiment te dama koy yóbbu moom it partout sama cliente yi ci à l'extérieur surtout. dañ ko bëgg torop. En tout cas di leen remercier aussi ci seen déplacement ak dérangement. lu am importance la aussi ma di leen encourager bu baax. parce que ngeen fekk kenn koo xam ne mu ngi def li mu war a def. di ko def di évoluer dans l'ombre. ngeen ñëw fekk ko foofu pour jël li muy def ngeen génnee ko. franchement loolu aussi duñu def lu dul remercier leen ak encourager leen. di leen ñaanal une bonne continuation. yàlla def ci liggéey bi ngeen di def barke ba ñu dégg ko fu ne. muy nekk ay chaîne de télé ak ay chaîne de rajo macha allah. bu boobaa yow di nga ci gis sa bopp bu baax a baax ndax nag li nga ñu nangul nii dafa rëy ci ñun itam ndax Sénégal TV lii daf koo soxal dañoo bëgg ñun jéeg yi yëngu. jigéen ñi yëngu góor ñi di yëngu bu ko defee rek ñu daal di jóg àndandoo ak ñoom daal di yëngoo ak yéen ba mu ne ndax lii nii ku ko am danga ko war a wane parce que dafa am ay jeunes yoo xamante ne dañoo bëgg loolu sëy waaye malheureusement li ñuy yaakaar ne moom mooy sëy du doon sëy bi exactement donc nañ ñu gis ñu mel ni ñu jege leen ñuy wax ak ñun daf ci am solo bu baax a baax li ñu desel nag ci waxtu bi naa leen dafa leen papa pum waaye balaa loolu tàggoo xaj da ci de awa war ngaa tàggoo. waaw Adja fi nga daanelee am na solo loolu mooy maanaam nit jigéen suy sëy war na bëri ruq bu baax. voilà léegi ci loolu Adja maa ngi remercier maman Awa bu baax a baax si disponibilité am ak yu baax yi ñuy doon wan bu baax a baax ak xet yu neex yi ñu doon accueillir depuis sànq fi neexoon na bu baax a baax voilà di leen jox di daje ba beneen yoon bu leen fàtte abonné aussi suñu chaîne Sénégal TV à bientôt au revoir. ci chaîne Sénégal TV bu leen fàtte abonné foofu waaye bu leen fàtte également bokk ci Sénégal TV 100% Sénégal TV fële ca Facebook bi. bu ko defee rek ku ci nekk loo am wane ko fa ñun tamit buñ ko mënee ñu daal ñoo doxantu ba ci yow set si la daal di wane yu baax yi nga xamante ne moom ngay def. nee naa la fii ñëpp xaj nañ fi Sénégal TV la ñu wax moom mooy jóg di ñëw ak force. jamono ji ku ko maytuwul day daal sa kaw. ñu ngi daal di dem ba beneen yoon incha allah. d'ici là portez-vous bien namoon naa leen raw naa leen ciao ciao. Allez, merci. Nous vous remercions. Coucou et au revoir à tout le monde. Mais, à la monsieur aussi, franchement. Ndax moi ma jox opportunité bi. Moi ma encouragé ci sama liggéey. Machallah te da ci sonn di ci contribuer aussi bu baax. Pas plus tard que bi muy ñibbi semaine passée. pratiquement bagage am yëpp lii la woon ay cuuraay ki bagage. waaw mu ne ma sama néeg bi neex na bi ma yegg Italie. gis nga machallah lu ma am rek maak moo ma koy partagé. lu ma jàpp mu jàpp ci moo ma dooleel vraiment ñemeloo ma yu bare. grâce à lui fu ma mën a toll rek dama koy sant. di remercier sama yaay mi nga xam ne moom tamit machallah mention spéciale laa koy wax. ak moom papa chéri mi nga xamante ni maay yaayam. maman la may wax ma koy wax bébé sama papa Elimane Ba maa ngi remercier sama sœur yi Mami Ba Mariama Chacha Aïcha ak ñëpp daal vraiment mes enfants et tout voilà mais livreurs aussi franchement Demba Mohamed Ba macha allah daal wax daal dëgg yàlla c'est toute une équipe franchement. c'est vrai maman bu fàtte joxe say coordonnées. ci benn mot cher na wala cherul rek juste ci benn mot. non cherul. non lii jar na ko d'accord cherul voilà ku ma bëgg a contacter am naa compte Facebook Kër Jeeg ji. voilà sama numéro aussi c'est le 77 080 63 23. WhatsApp la aussi. voilà ku Viber voilà ku ma bëgg a jot aussi mën nga ma jot ci numéro boobu wala nga dugg ci compte bi rek incha allah. voilà ayca Moussa bëggee nañ la yow itam jaajëfal nañ la. moo yoroon lumière bi voilà. donc ñu ngi remercier Moussa piquete ko comme potu lampe. finition nga ko def tey wax na ci. allez merci beaucoup. merci beaucoup. lii xeeñ fii Mbadou walay ne xam naa tey moom bu ma duggee suñu kër sax dee leen di rey